mu yaaye ku gorul yettul ñu xëy na duggal fu la neex lekkal fu la neex fanaanal fu la neex waaye bàyyi fi genn garab gii ndakaaru ku ñu xëyoon jox ko joxoñ la menam taax ne bu ko laal walaay nga mën ko wul on nga war ko faa mën a bàyyi xanaa ndakaaru gépp ngoog jëlal waaye nag taax mii rikk waaye bu ci wéeru bu fi toog ah nga war ko faa bàyyi waaye xër tax na moo bu jéem koo ramassé waale moo ko yóbbee nag lii Iblis ree ko yóbbee li ko dal wa iz qaala rabbuka lil malaa'ika inni xalaqtu basaran min tiin fa izaa sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuhi faqa'uu lahu saajidiin mu def ko mu pare mu santaane fa sajada al malaa'ika kulluhum ajma'iin illaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana mina al-kaafiriin maa mana'aka an tasjuda limaa xalaqtu biyadii astakbarta am kunta mina al-aaliin qaala ana xayrun minhu xalaqtanii min naar wa xalaqtahu min tiin qaala faxruj minhaa fa innaka rajiim wa inna alayka la'natii ilaa yawmi ddiin qaala rabbi fanzurnii ilaa yawmi yub'athuun qaala fa innaka mina al-mundariina ilaa yawmi waqtil ma'luum qaala fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'iina illaa ibaadaka minhumul mukhlasiin qaala fal-haqq والحق أقول لأملأن جهنم منكم من طبقة من أجل قال من أجل وما أنا من المتكفلين إنه لا سكون العالمين ولا تعلمون أن أباه بعدين xaabil moo rey aabil kañaan a tax ñett yooyu lañ njëkk a tooñu yàlla kañaan ca doomu aadama jaag doom baayam rëy ca Iblis ak boromam ak Moustapha ca aadama ak àjjana mu jaaw lool yàlla nag am na habitude doxalin gune du ko tax a jóg ñaare ak surga borom kër lay déglu ba Iblis ne yàlla comme Adama tax nga génne ma te man xam naa fi ma jaar ak yow Adama jaaru fa daan naa ko joxe dar bu ma sël du ma tàyyi sax dellu ci benn emploi la ci boîte liggéey fa 50 ans di ouvrier d'art man menuisier man maçon man forceron mën a conduire man comptabilité man itam sax yépp moo ko dajale di ko liggéey amul nag indemnité amul heure supplémentaire amul voiture bu koy jëli amul chauffeur amul essence ñu di ko fay 200 francs par mois waa jooju la boîte bi xëy ñu embauché benn waay bu mokkalul maçon mokkalul menuisier mënul ci comptabilité dara chauffeur xamu ko mënul togg te it bi dentikas la bu liggéeyee ñaari fan toog juróomi fan te it bu xëyee balaa dem fokk mu yàq lankër toj aset damm pilim waa jooju nag la gars yi ne ki fi yàggoon tey ouvrier daal kay sa chef daal di ko defal 200 000 ak oto ak heure supplémentaire ak chauffeur bu koy jël si noonu la Adama demee ak Iblis mu ne waa ji ne non du ma man loolu kii ñëw fi démb nekk sama chef ak man li ma liggéey ak li ma fourni ak li ngeen may jox ñu ne ko looloo am bu la neexee loolooy am bu la neexul noo xam def mu ne fay leen ma def ñu fay ko jox ko indemnité mu ne ko nag mu daal di ne nag yàlla dama ne bu fekkoon yàlla mën naa jox kenn ginnaaw dafa daal di wax yàlla ne ko la uxwiyannahum ajma'iin kee tax nga def ma lii du ma ko bàyyi moo ku mu jur ak ku ku jur ku mu sa soto ba ilaa yawmal qiyaam ba dinaa leen torompe ba ñu def la lu la naqar yàlla ne ko baax na boobu nga waaye maa mit du ma it man itam la am naa la jaanuma min ko min taga Iblis ko ne la uxwiyannahum ajma'iin mu ne ko demal man it la am laa na jaanuma min ko maanaam ñaari laam yooyu ñu gongee ko ku ne dem ak sa laam billahi dinaa leen torompe ñoom ñëpp ñu ànd ak man loo leen joxoon pour njariñ ñu soppi ko arma xeexal ko yàlla na ko maa ngi xaar loola bu boobaa yaa koo ko defal dinaa leen feesal jaanama ba ngeen fees del gaa yi
waa jooju ma ne ku mu bëmax montagne boobu ñuy wax àddina ku ci taxaw daal la yooyu ñuy wax bakken ak bànneex ko ko sol bu la yàlla dimbaliwul nga laal suuf te kat dafa giñ daf ne balaa maa bàyyi gaa yi ñu xam moo tax yàlla yedd na doomu aadama ne yedd yu rëy bés penc bi ñu taxawee iblis na sëmmaaral ñi nga xam ne dogalul ci ñoom ak texeyaa ji ñépp taxaw yàlla ne yaa bani aadam doomu aadama seen baay bu tedd bi ma teraloo ngir leeru rasulillahi waxuma leen woon ne an laa taabudu seytaana waxuma leen ba tàyyi ci yenn yonente yi ci téere yi ne bu leen dégg ndigali seytaan innahu aduwwun lakum mubin waxuma leen woon loolu ñu ne sang mu ne waxuma woon loolu yow ma ci woon waa nax bu dooni it noonu naa na ngeen ma déggal haza siraatul mustaqim ngeen dëgër bopp di ñàkk fayda ba mu dugal leen ci lii musiba am na ndax wala xad lala minkum jabilan kasira sànq na ñu bëree bëri ca maam ya ak mamaat ya waroon na leen a jox exemple afalam takunu taaqiloon taxawaay amul xaasi jaanam amul taxawaay aslawa entrée gaa yi boobu bés doy na waar danaa daje ñaar ñi ku ko fekki bu ci yërmande duggul musibaam ku néew doole lool te dëgër bopp ak ku bari doole day tey sàmmi waxam doomu aadama yi néew nañu doole trop te dëgër bopp yàlla bari doole lool tey sàmmi waxam seen daje bu ci yërmande duggul dara du ko jar nanuy sërxal léeg-léeg bés yu mel nii toogaay yu mel nii am na lu bari lu muy jàng ne bi ne na benn toogaay bu mel nii benn dina kaafara fukki junney toogaay yu safaanoog moom kon dëkk bi ñu ngi leen di sant xale yi ñu ngi leen di santal bopp sant moo tax loolu Abdourahman Ahmadou Lamine wax ne ci kaw asamaan ku mel ni moom newu ci ci suuf ku mel ni moom newu ci ñiy dund ku mel ni moom ñëw ci ñi ci barsaqa kenn melu ci ni ñoom ñi nar a ñëwit ñëwaguñu kenn du ci mel ni moom may ma tuuti may leen ma tuuti toll ci point ma dama ko bëgg a teeral rek ngeen woy loolu li jur yëkkati way mooy tontul ak yàlla paate ci daj ma dog bi paate yëkkati ak sëñ bu baax bi ma teeral ci jéem a dugg ci film bi ndax actualité baa ngi gudd te film bi am na solo te incha allah yonente bi day dund ferankallaa yi ci kaw lali jabaram saaba yi wër ko bu jékki-jékki wax benn baat ne badal islaamu gariba wa sa yaudu gariba fa tuubee li ma yahaafisa kestama l'islam ci tumuranke la feeñ lu ne laa daj am na jamono li àddina yaay yëpp benn jéey laal suuf benn muy bosam ba bu tedd ba tumuranke gii mu commencé nag balaa àddinay tukki dina ca delluwaat lu ma fa fekk nag waaye maa ngay ñaan teg fi ña koy défendre booba jamono yàlla yoon yàlla may àjjana mu wax bi bàyyi ko fi dem jamono yëpp ñëw di passé di ñëw di passé ba Sidi Hadji Malick ñëw ci xarnu bii nga xam ne Massasine ci la génn àddina Massasine ci la Sidi Hadji Malick faatu muy 1340 bi ko nabi amee ci suuf la Sidi Hadji Malick dem Sidi Hadji Malick yër téere yi gis wax ba mu woy nag woy wii woy mu xaaj ko ñetti pàcc bii mu wax kook nabi bii mu wax kook yàlla bii mu wax kook taalibe yi boo de yonente yi seen ruuxu yépp ci benn saal la ñu nekk laxtaat yi noonu lawliyaay yi noonu bépp wali yu bu taalibeem tollu diggante yuuxu wala mun a yoxat wala ji ko dellu si waat toogaat ci la ñuy wax ne rafaa yi kenn du moom la ñuy wax ne moom rek badi bi moom rek mës a dem ci jën wi nga xam ne moo yenn suufi juróom-ñaar
te benn taalibe may bëgg a gaañu rek mu ne fër ba ci asamaan gisu ko mu ne duut ba ci suuf juróom-ñaar jën bi ne ko kan la mu ne ko man la sama taalibe ma woo te xam fu mu ne mu ne ko jéggi nga doo fi mu def mosu feeñu si laaj ma di jékki-jékki rek daal di def appel ne allah ya rasulallahi 313 yëpp na ñokket taxaw fan la kan la mu ne hey yaa afdalal wara yow laa wax ñépp a toog na bi taxaw ala ya rasulallahi hey ndawal yàlla li 313 yëpp ku ne jóg ne man la mu ne déedéet afdalal wara laa wax 211 yëpp toog du si Moustapha taxaw ne loolu mën a mu ne ko fa haa yëgal ni nahnu nun waa jamono fi diixin ci sa diidi taraakum way wa daanu mu yëkkati weneen ne ko nahnu fi diixin walam narju farija siwa llahi wal hudi li subalil makarimi yëgal na ñu ngi ci tiisan yow mi ci Médinatul Munawwara man mi ne Sénégal maa ngi laa yëgal na ñu ngi ci tiis woo xam ne yaakaaruñu ku nu gindi ku dul yàlla ak yow teg nu ci yoonu njub daal di kene nag la nga waxoon ba ngay dund maa ko fekke sa daxta ala ma qulta sa daxta wax nga dëgg bi lay wax nga dëgg ala ma qulta ca la nga waxoon ba ngay dund loolaay lan mooy fi xaw di diine naa retourné diine ji xariban ci tumuranke kama fil bata yaa noon ba daal islam xariba wa sa yahudu xariba maa fekk loolu sadaxta ala ma xulta fi aw di diina na yalax na bi nag ne ges yàlla ne ilahi fajal ahlana ahla xurba wa ahla tibai sunnatin fi taraawumi yàlla maa ngi laa ñaan ci ormay Moustapha ñaan nga ñu déposé woon ne ku dimbale l'islam bu tumurankee dina ko am yàlla nu ca boole yàlla nu ca boole yow yàlla na yàllax Moustapha na gees taalibe yi na yéen ci des nag naudu aliya bi nawajis rikk gaa yi gore leen te ñu matt l'islam ak dégéej arab bu lay dénk lu mu bëggul nga bàyyi ka danaan la matt koog sa dégéej mooy bu ko bàyyi alaaji Malik ne naudu aliya bi nawajis rikk waay na ngeen ko matt ak dégéej matt boo demee naka kama xaala ni ko waxe woon ci fan fir isa yi ci dénkaane ba mu doon dénkaane kan la woon nadaratu xazmi yi fulóoru ngir bani asim ngir bani asim li ñuy baax na bee seen fulóor kaana xuraysun baydatan fa tafaddaqat fa muqa xaalisuhu li abdu manafi nee na xuraysi li ñuy sell ba niruwum nen dëgg la sell nañu ba mel ni nen waaye nen kat boo ko tojee lu xonq la ci biir a gën a sell kon bu xurey sin dee nen ci biir nit ñi it na bay pëdd ba ci biir xonq coy xam nga xurey sin bay da tan fatafaqa waaw kañ ma àggale nag sama test bi moo aadama foo xamee waa jooju ba tuddee ma ko mu ne ko fu ma dem ñu bind fa dara ci àjjana sa wasam laa fa fekk mu ne ko kon baal naa la bàkkaar bi waaye du ma la delloo tey àjjana tey du mën a nekk su ma la delloo tey àjjana baal gi du landi danga ma tooñoon ci biir àjjana ma génnee la mu ne waaw mu ne ko danga may tooñ nag ci bitib àjjana yaag sa doom ak say sit ak seen sitaat ba tooñ yi bari ma boole leen dugalaat ci biir àjjana nga xam ne baal naa gaa yi loolu rek nu fi tax a toog loolu rek nu fi tax tooñ koo tooñ ba mu bari ma fa war na dugal ci biir ba nu xam ne baal nañu waaw ma ne koo tooñoon ci biti koo tooñoon ci biir këram mu génnee la nga tooñe ko ci biti mu dugal la ci biir am nag safaan maam Adama li tax keroog dellu wuñu àjjana te baal gi dëggu mooy yàlla daf ko ne boo dellu see tey baal gi du landi balaa landi nag nga jur mu tooñ ma kooko jur mu tooñ ma kooko jur mu tooñ ma ngeen jurante tooñandoo ma ba mu bari ma boole leen nag tooñ yépp delluwaat leen àjjana nga xam ne Moustapha lu way ut ci man jaar ci moom dina am loola أمدنا ما غاب من يدعو بجاه محمد لا بجاه محمد من المولى بجاه محمد وادلوا بجاه محمد
bindkat bi daal sawaay rek la indi mooy témoignage sow waaw kay moo di lay sàkku ci yàlla sàkk ko ci Muhammad loo ci sàkku rek jot ko kon nu ngay commencé jàng yi nag ku ne def fatiha ak benn saat fatiha ñu jot di dem ak ñu fi toog yàlla defal leen li ñu bëgg musal leen ci nit ñi ragal ñu tàbbi ci liggéey bi aada abu bikrin aada abu bikrin ra'ilatayni أعاد أبو بكر لإجرته رائلتين أعاد أبو بكر لإجرته رائلتين كن جزاه الله صنيعا lif googu ci kanam ay ndemante léegi lépp lay dox ci arab fi'l daf ci am bu ñuy wax laasim ak mutahaddi fi'l laasim mooy fi'l ji génnul ci jëf al mutahaddi mooy ki ka romb uti maf'ul daa ko dégg léegi ne alaaji ma làkke ci grammaire daa dégg léegi waxin wi anniversaire bu nekk dañ cay fàttali jëloorey jàmbaar ju demoon ñu fàttali ko ñi teew te demaguñu pour ñu jéem a profité balaa ñoo dem defi ni kooka fi nu départ tey ci loolu góor gu baax a baax meloon ni góor gii ma doon nettali sànq ci diina ñu di wax Abubakar Siddiq kenn du moom kenn du Abubakar boo yëree téere yi rek xam na li nebi noonu wax bu foor la Moustapha Moussa wax ñëpp ak nga toogit nëbbu ko ca kaw la ko wax dana maali ahadin an wa maya bilaay laqad atat saa'imooni say'an fariya maali indin wala li maya naddi fi fuwaad imri'in ahaba nabi wax ko ma dégg ñaari maali indin wala li maya nasibo maali indin wala li maya nasibo في فؤاد امرئ آب نبيا أيوة مصطفى من جميع البرايا مصطفى من برايا مصطفى حبيب قريش سيد نزاموني أحب عند وميا زاموني أحب عند وميا قد أدر زاهبون زي البرية مصطفى من جميل البرايا مصطفى من جميل البرايا مصطفى حبيب قريش جيدا نساموني أحب عند وميا ساموني أحب عند وميا أدد زايمون زي البرية مصطفى من جميع البرايا مصطفى من جميع البرايا مصطفى حبيبه بالله déglu leen way woowu rek ni mu foore xam ne arab ñoo mën a wax dafa ne saay moo nii tuumaal nañ ma racine ay ndementi la memara ci arab day firi wax waaye da doon toujours wax bu dul dëgg la bari na ci alquran waaye foo fekk saama wax bu dul dëgg la déggula yàlla ne saama lasina kafaru ne an lan yabxasu xul balee dégguloo ne qul yaa ayyuha alladina haadu in saamtum annakum awliyaau lillahi min duni naasi dégguloo salhumoo ayyuhumoo bi salika saim foo dégg saama moo xaawara ak xaala ñoo bokk prix wax lay for mais kële boo jàngee bayaan di nga xam ne wax bu dul dëgg la ndax bu olof ne la waxal nañu ma mbaa mu ne tuumaal nañu ma di nga xam ne tuumaal nañu ma dafa làmbooy fen am déet arab bi nag ne tant yi ñuy tant mooy sol lu rafet di taxaw ci kanami nit ñi di wax affaire yi ne bi am na ñu ma tuumaal ne dafa am ndaw su ne ca làng ga ma nopp ko day waxuñu dëgg de
du benn jànk mbaaj luñ ma duural uhibbu ibnda sopp ndaw suñuy wax inda wa mayya ku ñuy wax mayya bilaay laxat atat dikki na saa i moo na woy duural ñu say an fen fari an wu réy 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 yegule ne maa li indi nasib wala li mayye nasib maa lahuma nasibi fi fuadi imriin ahaba nabi jong ba tàyyi dem nga waxuñu dëgg xol bu fees dell ak soppa nabi indi amatul fu mu fa dugg mayee amatul fu mu fa dugg boo yëree téere yi xam ne li nabi wax ci moom yeeyoo na ko yonent bi dafa toog bés ne ñëpp wër ko mu wax ca kaw it na bu ko kenn ne maa li ahadin lahu mansilatun fi qalbi ka abi bakri amul kenn koo xam ne am nga wàccuwaay ci sama xol bi bu day na bi Ababacar am du kenn nag bu ma ne Sidi Abi Bakr boo xoolee loo naw na bi naw ko lu ko ëpp yëg nga ne nabi keroog bi muy génn Màkk di dem Medina ma fàttali la ne keroog dem yomb na ko ndax li tax keroog dem yomb na ko booba bàyyam nekkul ci dëkk bii dund booba amul ci Màkk bàyyi buy dund booba ndeyam dundul booba doom ju góor ju mësoor amu ko booba jabar ju ne ci këram amu ko jabaram deena te kiñ ko may jotagu ci ndax Ababacar ko may doomam ginnaaw bi mag jabar ja dee te booba gos bi 7 ans la ko am juróom-ñaari at ci la ñu may ay situ Sidi Moustapha dence ko ñaari at muy juróom-ñeenti at ñu doon ko jébbal ma ne bi na bii génn Màkk di toxu booba toxu yomb na ko ndax booba baayam newu fi ndeyam newu fi jabaram newu fi doom ju góor ju mësoor ju koy wéttale newu fi amu fi génn giléem moomu fi génn garab guy ñor amu fi benn sarde amul opération amul lu muy jaay loxoy neen la kooku génn yomb na ko ki ñëpp na mooy Ababacar bi muy dem booba bàyyi ma ngiy dund yaay ma ngiy dund jabaram ma ngiy dund ay taawam di dund koñ boo làqati ko am na fa opération àll boo dox am na fa tool gilam yoo tapp la ci ëpp moo ko moom mu ne Moustapha lu ma antanu dinaa ko fi bàyyi lu muy yees ku ma toppul fase naa la donte jabari biig la doom ji ma toppul fàtte naa la donte koy bootu la tànk boo sulli ma suul ko jox gannaaw fa mu am xam fa mën fa dëgmal fu mu xamul am fa mënu fa te fasul yéen ñibbi si ba ilaa yawmal xiyaam moo tax ñoom la yàlla jëkk joxar bi ni lil fuqaraa al muhaajiriina lazina uxrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan min allaahi wa ridwaana wa yansuruuna allaaha wa rasuulahu ulaa'ika humu saadiquun mais bi yàlla noppee ci ñoom it dafa gestu lansaar yi def nañu lëf gan gu ak si indiwaale surga ak gileem ak mbaam te xamula kañ lay ñibbi boo siisee mu xamal la dara waaye dañu yaatal dina yaatal kër yi ne ko am ñaari kër na joxe benn bi tey ko am ñaari mbubb na joxe benn bi tey ko am ñaari gileem joxel benn bi tey ko am ñaari tam joxel benn bi tey dem nañu ba àgg ci am ko am ñaari jabar na joxe benn bi na benn lislaam nanguwul loolu moo tax bi yàlla taggee ñi taxu ña leen dalal la ca teg ne wëy waaye wëyit wala si na tëbboo daara wali maana min qablihim yuhibbuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim haajatan mimmaa uutuu wa yu'thiruuna alaa anfusihim walaw kaana bihim khasaasa wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihuun ba yàlla taggee ña taxu tagg ña leen dalal yéen la ci teg ne wëy nag wala si na jaawu min ba'dihim يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا واغفر لنا ربنا إنك رؤوف رحيم ma ne ku bokkul ci ñi gàddaay bokkul ci ñi dalal bokkul ci ñi ñu mujjee wax xama ci ban clan mbaa ban parti mbaa benn comité nga bokk xawma ko ma dem de xam nga boo gisee ñu ne xaqu diyaafa salaasa nabi ne na limite nganale 3 jours la soo amee gan teral ko bés bu njëkk ba tàggoowul nga def teral ko 2e tàggoowul nga teral ko 3e tàggoowul bu yeboo 4e ba mu añ si ci ndën li wàcce nga xëy na kër gee neex ci moom rek mu nar a toog te loolu du dëgg nag ñëw ñu ne yàlla xaram toi biir nga añ ca reer ci ñu xëy kët bu rëy nga añ ca reer ci ca ngoon sa ñu reyal la ginaar guy nga añ ca reer ci boo ñibbiwul bu ginnaaw léegi géej ngay añaan parce que yow
yow xaalis sutulas kër gi nga nar moo tax ñu ne xaqu diyaafa salaasa gisuloo aale gay bu ñu dekkee ñun ñëpp ba war a dem àjjana avant ñu répondre suñu cité ku ne jël këram yàlla leenu garde ci benn salle bu adrtu illaa yëpp 3 jours gana leen bés bu njëkk ba bu ci ne na bi koy présider waaye dina invité ku ñuy wax daawuda ku neex baat la nabi daan na wax ne baatu daawuda piano la ci piano yi àjjana sawtu daawuda mismarun min mazamiril janna suñu première invitation ak yàlla meew la nuy jëkk a jox buñ ko naanee mu indil nu resu jën wu ñu firkase mooy resu jën bi ñuy wax noonu bi sa yàlla baat na nuuni nuun dina firi jën yàlla tudd na ko ci alquraan ne na ñu jën woowu moo yenu suuf yi juróom-ñaar nganda la resam la ñu yàlla jëkk firkaseel jamono yoor ñu lekk ko moo tax ñu bëgg bu tëbaskee balaa kenn naan lekk nga rey sa xar firkase reswa ngir gàtt nga bokk ca reswa wa keroog ca heure boobu ma dem de daawuda yàlla dina ko yonente bi dina ko sant bu ñu añee ba nopp jëfandikoo fakkaatu ni ma yataqayyaruuna wala mi tayri ni ma yastahuuna wuurul hiin ka amsali luulul maknuun dina ko ne jàngal rahman bu jàngee rahmaanu alamal qur'aan neexaayi baat ba dina tax ñun ñëpp ñu xam fa 24 heures yàlla dabaatal lu ci yërmandeem ñu jógaat deuxième suur ba rasulullah bu ñu añee ba nattu ci boppam mu jàng yaasin à peu près 1 mois dinañ ko am duñu xii ngir neexaayu dégg-dégg troisième jour bi ñuy rompe nag bu ñu añee ba noppi jalla jalaalu yàlla ci boppam jàng lixlaas ñëpp a sooy ne ndox ma woon ci seen diggal bàyyi mu toog ba mu nekk mu dabaatal lu ba nu wér kenn ku ne dem sa kër ku ne nag yaa nga xamee sa kër ci àjjana ni nga xamee sa kër ci àddina waaw kenn du la dikti moo tax àqi ganale ñetti fan la si ba gana ji woon kër gu neex lool mu tëë ñibbi rek ba gën a tàkkusaan soxna si ànd ak sëriñ bi ñu jëw ko moo ni jaay sunu gan gi doy na waar de mu ne ko doon naa la ko bëgg a wax mu ne ko man day waxuma dara waaye na la wóor ne de ba mu fi ñëwee ba tey xale yi njogonootaluñu njogonool daal xale yi waat nañ ko rek mu ne ko kon nag nañ fexe mu ñibbi mu ne ko wax nañuy def gan gu tàggoowul mu ne ko bu subaa nañ xeex xanaa ko gane nit ba jabar jag jëkkër ji xeex di nga ñibbi ñu xëy mu gëdd ndaw si siisu gan ngaa ngi toog de mu gëdd ko ndaw si siisu rek ñu ne kiri sëriñ toogal waa yu jóg di àtte kiirti waa yu jóg na ko waay rusuma ci waay mu ne ko lu tuuti laa la yëgal